assalamu alaykum mbokk internet yi mbokk khalima dañu fassiyene ñew and ak ci khalima ñew ci émission bi nga xam dañ ko jaglé li jëm ci walum qualité tuddé ko yoonu qualité fassiyene and ak ay couturiers yi nga xamanteni tay ji ragné nañ leen ci réew mi tay nak dañu ñew fi ci muslim couture fassiyene and ak ki di ak modou fay bi nga xam mo moko jité di xalé bo xamanteni ciso mo jési mo réel ci loxo yi mom lañuy dajé ci numéro 1 émission bi fassiyene and ak mom ci biir xol la mo nek ci biir and ak mom bagage yi ñu xol bagage yi gëna waxtaan c'est du normal réunion du nuit wa khalima yep nuit wa sénégal yep c'est dina do ma laje wa may kan na sawar tont modou fay bon wayb djige bol rek wel bol bu bëgg lool ñaw jang na école ba sem 2 ko mako xal do ko gëm mais bu mon dara ci jang ni ñaw rek la bëggoon bi yalla dogalé ma dugg ci vraiment yagguma ci ala ga ji gay def ci fukki at 2 ans la ko def lepp ndax bëgg ñaw rek donc man nak ma nga giddo mbacké bol yoro mbacké deug la donc sama wajuru goor ma ngi mbacké sama yaay mi ngi mbacké sama mam yi wa kawlo lay donc entre kawlo ak touba dal fofu ciof la fofu la nek yalla fa nga walu sa ñew dakaru taxawal fi ni ñaan muslim ku di mu nek lo xamanteni ku ko xamul tam deng ko ñaw bu ñu doon wax tay ci jamono tol way ñaw est ce que couture mi ngi dox deug deug waaw ñu sant yalla bu baax donc bu joggé bol la ñew dakar fi la galé métier bi parce que xamna do bari ay matière simple 207 gros fil petit fil bari donc simple be yoy mangu jangé won Touba Mbacké mais 207 ci walu goor mangu jangé medina fi rue 13 angle blaise diagne mais dox mo métier bu dox ak bu doxul donc ça dépend ci nit ni véhiculer métier quoi te xam nga lo fa bari ñu ci nek légui te bokku ci dëg digeen ñi ko tegg na trek gën mësi tobu yaak na dëg la dafa mo tax problème diar mais boko tarbiyo def ci ñu war def jaar fu ko wara jaar amna yu xamé do ko baye muy def donc il faut donc di nga ci man di gën li nga bëgg li gën parce que ñu ngi sant yalla dal ci lu ñu wax moy néna ñeu bok nga ci xalé yi nga xamanté ñom ñoo révolutionner té culture sénégalaise lay bëy tollu ci lolu waaw parce que da ngay ñeu fekk ben affaire ñepp diko def comme par exemple rek serré ko wu dama ko ko am comme robbi yo ça dire comme ma pap cheikh comme cheikh diallo ñoko créer parce que buñu xaftal mama donc téré ko xam na ñoo am xaftal ñu pap cheikh mako don ñol après abou sadjo ñew donc mako ñew pap cheikh a chaque samba abou sadjo wa donc pap cheikh neuma dama bëgg ma ñoo am lo xamné da fay wacc ba ci souf ba paré nek sur mesure donc ma nga dawal ko lolou mu sol ko ñepp di ko won di ko laccé day mu no li ni ko wara tuddi mané ko tuddi ko rob dafa bañon sax mu no bokku do rob day wax gaay ni ñewal baax do mané ko nak pour innover il faut nga def lo il faut nga def lo xamay ni nit ñi day attirer attention ci lolou parce que bo né rob ñu lolou jigeen ak mom da nga fro bu gol moy na sew wacc tour di ko rob donc comme ça ñu am dina am différence ak yenen téré donc tuwakal legui ba soone rob rek ñu dem wala fay musli couture donc lool moy indi problème bu ñi ngi jëpp ci julli amna ay mbir yu bess yi ngeen créer wala yeen client ñoo ñew wax leen lu ñu bëgg nga defal wala yeen créer waaw événement bu ñew dañuy créer ay dañuy créer ay ñoo yu bess su client ñew dañ ko proposer waral ko tax mo dañu client xamane dañuy indalé seen choix su ñëwé di leuf da ngoy baye soir su gisé différence bi après mo la kon légui baye rek soir su bekké ni gisul différence ko defal ko soir do ta muy xol su xolé dé mom su do so ñu xamanté ñom
dou jox dara dal tissu ba non ñoo ba mo la sax gënal na couleur tel rek ñoo la deug la ah bari tam lu kinyaay di wax na buñu indi seen ñew defa ngay gis ba jour julli sax nit ñi dañuy fanane taxaw di xaar seen ñew yeen dañuy encaissé yo xamanté du ngeen ko mëna ñawal seen bop xam ngeen ni tay ji buddu yeen way xam na lu bo atal mais yeen du ngeen delo loxo ginaa mukk lu ñew ngeen encaissé ba paré kinyaay besu julli ñu bari duñu sol seen ñu julli lamu ra tay di fal def nonu waaw bar la ci tay di mais du ñepp yow bokko ci non xam xalaatu mo sax mom kay lu mënu lek dama la karama mo nek parce que liñ ci am résultat biñ ci am moy gëna graw c'est là pour nga taral ben ñow client du koko rek nga taral du koko rek client wala nga ñak ñu bari nga ñak parce que client bobu su génné du wax lu baax ci yow wax lu baax ci yow kum dégg mu naan ma ngi len ci diw mu ko day téré sa wala yak ñow wala def naan koko tam ku ko déggé benen fu mu dem koko déggat ko wax lool donc muy law di law di law té do ci baye xel donc yagi pet client yu bare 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 vous mien waxon ko lu clair té ko wax ngam dama mën mo ñu mu xam ko su déwé ba tok dina téré bi li mu wax vraiment ku dëgg la ku djublu ba leggé bu ñëwul ci yow kërëng dañu ci yow bu won mu la yakal lopp lool deug la mais fatou mbokk tay sen yoonu qualité ya ñi fi jaral ki di modou fay jité li di muslim couture image ngeen gis moy daw non mom moy modèle nga xam ni koy def diko yépp rek ci wadjal qualité bi tay buñu démé tay bu ci walum professionnel moy milieu bi ngeen nek ni bari na ñu bari na ay ciow yo xam da fi faral di am nit ñi di len taxer lu nek ñaw yi len ko wax ngoko sang juñu ngoko ñaw yi jigeen ñi day xaw ndo ñaw jigeen day xaw yeen du ngeen dund parfois ñu len dem bay taxer ay mirum go jigeen ak yu mel nonu ci milieu ah lolou ci lañ deug du vrai yeah. Ah ci lañ deug parce que nak man ni ma ko dina moy man xamna lima doon sama doon xamna lima doon sama fami xamna lima doon yalla mi nga xamni moy sak ni fi xamna lima doon parce que fa yow ag du ma ag fa xam Sénégal li traité ngor jigen moy sangul beset sol sé rew rafet bëgg sa bop bëgg sa xéñ ni neex ñu ngor jigen bo dé gor mom trimal xeñ ñu gor yalla baax ñu bëlal mo duma logo mo ngi dox parce que métier ni ñu nek mo laaj set d'abord ku ginn bazin valeur 100000 francs toll ko bo salté bazin bi yaqku parce que bu tosé di yaqku yaqku dañ lay ñoo ñoo rafet mo ngi taal bu ndaw yaq lepp buñ ñu dañuy gis yeneen rek ki deug yi dañuy def ay niveau de bazin défilé mais lool dafa raan ñu ko gis Sénégal pourtant lool dafa mëna jaay sen produit yeen mais lutax du ngeen mëna investir ci côté bobu wa parce que nit ñi am nga lolu su ko ben teer di ci won tay dañ ñaan intérêt bobu la koy def Sénégal défi ay moy afrique mais tay bo demé ci réew to min bëgg dem na juy Canada défi fi dëgg bu amu fenn mais fi bobu do dañal ko intérêt bobu rek la ci jullu légui bu ñaar teer ñoy kenn ko na ah ki dal li ligël bobu du ko ñu sa di bu xawé baax xolé ko andol gaay yeneen te jamm luñu xacc dañ ko dorando donc yeen sen bir djibou len kon non so so ko pa la gaw tar djibou bi dañ koy wax ni rek mais deugul te lolu baxul ok nit lu nekul ci mom ngor ko wax amna ben association buñu nek association des metteurs Sénégal adesma bi dem Canada man ma demon daw mais ren man jitu mais capitaine fex len fof mu cinq mais même ci bit association sax da ngay gis ñu xamé ni tay pa le premier ministre wo amna comme premier ministre doon wote ben ki ci affaire ñow mais dafa la ci ko dem am kessé ba gis affaire ci internet bi non le président sax kenn ci yeen kenn ci ñoon kenn ci groupe ci membre la mais biñu gisé affaire ci net bi ak ci vidéo yi lañ do xamné demon la yu mel nonu moy yak moy defiyan yi moy defiyan yi mënon wax sax sa di affaire bi mbolo la war né bour ak nguur songu individuel mbolo la soxla so leen xaré di ñew mais su amay defé ya mais dañ ko roc par ben bu mu jeex deug la lolou la moy affaire deug la mais daf mel yow est ce que c'est wu ci lañu mujj sax jigéen ñi dañuy kaas na ñom muslim couture ñom boole wu len seen biir ya daf mel goor ñi gëna béral loxo wa no say ni may def publicité ci walu goor ah mo ma limay sol ni ngay sonné ci goor ñi dafa nok ci ñom jigéen ñi non limay sol ñi may habiller quoi ay ñi nga xam Lamine Samba Aba Pape Cheikh Cheikh Sa xamna ay nitu ma jaale day tokki clip bi di wax lolou motax mais buñu do non habiller famu ñepp ñi nga tud ñepp ay jigeen yu bax ngi seen wet nak wa mais famu jund dara habiller buñu mais xam nga bu ñepp dewal ki dal mo def lepp
lolou sa bax deug la motax ma xawa nga xawa baye gay yeen tuti ko jeneel jeneel jeen mag yow jeneel rek ba ba xaw sino am moy lolou quoi deug la motax mais sino day def goor def jigen def yeb bu amu dumay dama may defile yere jigen moy yeb defile mel fi yeb ñaar yere goor la ci def deuxième yere jigen lay def mo def fay cher na ñaw wa pas tellement pas tellement deug yalla ngir di ñagal awé do seer wala yobul nono seeru abou dam la quoi deug yalla wala kon dal bokki mu nekkon sen émission yoonu ko rete donc andal sen modou fay mousli couture may fatil numéro téléphone bu ñu ci bëggé ñaw aussi mën ngeen ko wo ci 77 531 0101 wala ci fixe bi aussi 833 825 54 96 néna ñawum cherul tawit bo fi ñawlo une semaine nga jot sa ñaw am deet waaw da une semaine deux semaines maximum ana lay tagok sénégalais yi yarawte ñu nek jass ko jël sétam xala di nuyu ñëpp rek di gërëwat ñëpp di nuyu sama entourage di nuyu ligéen ñëpp di nuyu waxtéer yi ñu ngi fële ci salle de production ma ngi sant di leen gërëm ak xalé jigéen nekk fi ñoom mari ñoom tabara ñoom ñëpp xalé japp na ci ligéen baax parce que kenn rek mënul dara dëgg la donc ku lo gis rek am nañu japp deug sama soxna ak ñoom ñep ñep japp jafar yi deug la yeen ñi wa xalima sim seetna yeen ñep ma ngi sant leen gëreem deug la al lin bay sama frère ma ngi sant du gën ak jabaram ma ngi sant ñep ñu ñu da am xalima di wax ni té nak féké ma ca boole mais nak ku tax ma boole sa nak ko dem ci takrib modou fay mousline couture kandu mom fay param ben wagan duggu wagan wagan kuma sanjan olof ngeene lu yag deug la beugal ma sa bop yeg ma yir ma safa ma faale ma moma dakal milliard man jibi dramé xam luma tax ma inshallah mana fek ma ci bolé ma ñu indi pour lettre nuit du bassin le 23 juin jox ko ciir nakat bu nek ma inshallah fawone fawone musuma nulal sama bass musuma nulal sama yef man ak mom na yag na longu dat la ñi ne and at wala ñaari at su woyé so rek tabarakallah machallah ñent at rek du ngistal and sincérité la modou fay nu tax man ma sopp ko lol man naw lo ko lol moy wacce bopam modeste ba paré nak mu xalé lol ci ligéyam mu na ñew lol ba paré nak bëggum bopam motax ma naw loko halima poyon comme ñew machallah di def mode de la qualité ñoo man jibi dara ma fekke lolu dina sandi sama ingrédient di wax na nak kenn du yeen ñoo ngeen sa suku bax ku yiw ku machallah ku talibé gemul kenn ko dul serigne bamba gemul kenn ko dul serigne bamba kon na demé ñaan yalla rek guddu fan awir gëram ñi ñokoy fête ci at at yu bari wa ñu di bazan jotna le 23 juin inshallah rabbi xalima dina ci japp dinañ ci japp voilà lepp lo xamanteni luñu war la après dinañ jël coordonnées yi dinañ ci liggéey dinañ ñew sétsi la dafa ak yow émission wala fekk la bu fi ngay répéter ñu def ko lepp lo xamanteni yaakar nga ni lu jëm ci walum publicité la jël na sama responsabilité xalima dina ci def liggéey bobu ijodo ye waraye xalima jodo xalima ye waraye xalima mi ngi kanada dugu janjonge xalima jodo.